rasul mën nañu wax ne sax waxam màggal ba màggal rek lay doon te bu waxtaanee bokk yépp delluwaat ci Serigne Touba Xaadimu Rasul yàlla na ko yàlla fayal danaa ci ñëw léegi ci commentaire yi ak discours bi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha def na ko balaa boobu soxna Maam Jaara abiyat di jour yaakaar naa ne indil nga ñu tey ci bayit yi wala xaside yi ndax yaakaar naa tey sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak soxna Maam Jaara Bichri damay lijjanti nag ban at kan moo ci njëkk a féetewoo Bichri bi loolu moom dañ koy delloo suñu woy jur bii rek. xam nga damaa léegi xam nga albishri moom mooy mbég mi. waaw mooy mbég mi ku leen xool ngeen ree gis naa léegi ku ne weeru safar bu ñëwee ku reetaanul sax dañ laa war a dugal ci ruq bàccal la génnewaat la. wax dëgg yàlla ci murid yi wax dëgg yàlla nu bokk suñu xasida gi nga xam ne borom Tuubaa Xaadimul Xadiim nee naa leen képp kuy jàng Bichri faaw nga am melokaan woo xamante ni benn melokaan dong lay doon ndax tixil xuruufi ka jamia salawaat ala nabi yaa mujibu daawaat foofu rek nga koy dégg sëñ Tuubaa nee na xaraf wu nekk rek salaatu ala nabi la kon boo jàngee xasida gi da lay leer na ñaata salaatu ala nabi nga am sañ am tey nag ñu daal di dikkee ci xasida gi nga xamante ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu yàlla nañ ko yàlla fayal moo ko bind mu doon xasida goo xamante ni bokk na ci xasida al mashhur yi muy xasida Sindiidi laa la indil tey sañ am xasida Sindiidi nag gaa yi bëgg ko lool di ko bëggee di ko sopp ci neexit wi ak way yi nga xamante ni borom Tuubaa way na ko mu neex a jàpp lool tubaarkàlla tey nag laataa ñu ñëw ci biir bayit yi faaw ñuy leerale sëriñ bi fi mu bindee xasida gi ak xasida bi ci li muy wax ba noppi sañ am ndax da ciy am solo gaa yi di ko xam ndax xasida gi sëriñ bi mi ngi ko bindee fee ca Saalum la bindee xasida gi ba mu koy bind nag da koo bind jox ko maamam ju ñuy wax soxna Aysatu Waalo mi jur soxna jaara mam Mariama Buso ndax boobu fekk fu woon soxna jaara ndax am na ay dalaa'il yoo xamante ni ñi ngi ci biir sañ am yuy tegtaloo yoo xamante ni fekku fi ni soxna jaara dafa génn àdduna mooy wa najjini wa jamii al muslimina maan wa najji walidati amina yàllaaw mi ngi naan waxfir laha waxfir lana walaha googu damiri taxudu ila soxna jaara maam Mariama Buso mu doon xas dëgg goo xamante ne nag xas dëgg tawasul la sëriñ bi daal di tawasul ci ñi nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax moom dafa waxoon ni loxo alayya li wajhillaahi daynu sana mustahsinin kulla aamin yow ma yuxtaaru loolu nag dañul ci moom comme bindaat na te salaatu sitta bi matihi sitta moo tax bindam ak yëngoom yépp mu jagleel ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ba muy tawasul ci Sindiidi mu daal di koy yëg commencé ci yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu noonu la ci boole mboolem anbiya yi ak rusul yi waaye tamit boole na ci ñi nga xamante ne ñooy malaaka yi macha allah waaye boole na ci sañ am ñi nga xamante ne mooy asxaaba yi nga xamante ne mooy arbaa ñu leen di tuddee xulafaa uraasidiin nga xam ni Sëñ Tuubaa fàttali leen ci xasida yu bare saa su ne damay wax ni ku bëgg ginaar faaw nga bëgg ay cuujam waaye borom Tuubaa def na ko bëgg bëgg yonent bi wane na ko ci ay doomam wane ko ci sëtam wane ko ci lépp sañ am nga xam ne xasida la goo xamante ni ci tawféex yi bokk na ci Sëñ Tuubaa ñaan ci iftitaaxul xayraat waftax lana kulla baabin kunta faatihu li saalihina min al xayraat yàllaahu nee naa la ñaan na ci li nga xamante ni mooy najaatul aada wa damiran kulla aadain tuduru bina xablal wusuli lana yàllaahu ñaan na ci xatta sax boo faatoo ñu lay denc ci biir bàmmeel sëriñ bi nee na wax fas liyal gis ma xay suruuxu faaraxan yi fil xabri laa tubli yenn dëxëra yàlla loolu daal laa indi sañ am ba ci kanam ñu daal ci bàyyi sama woy juri tedd bi ñu daal ci yaatal insha allahu taala waaye nañ xam ni daal ñu ngi koy ànd ak mbokki taalibe yëpp sañ am insha allah jërëjëf soxna Mariama Buso ci xaside gi ñu tànnal tey muy Sindiidi xam naa loolu sëñ Ablaye dinaa ko ci laaj léegi sax benn question lu jëm ci xaside gi balaa boobu sëñ Saaliw damay njëkke ci yow rek ci kàddu yu Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati léegi muy kàddu yoo xam ne ni fàttali na ko léegi ci ne Sëñ Tuubaa moom fa mu nekk moom rek moo fa nekk waaye nag mënees na ko roy ba raw say morom sëñ Saayu am na discours sax bu mu wax